سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على سيد الأمة الكاشف الغمة، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، السلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen ko baal, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag macha allah di leen nuyoo ci télé bu mag bi macha allah ñu tuddee D-Vision. macha allah di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel télé bu mag bii di D-Vision. li ci aju ci yiw, li ci aju ci teraanga te yàlla dogal ñu di ko def ci kër gii muy ay kalima yoo xamante ni day orienté nit, muy jugee ci ay borom xam-xam. ñi ngi ñaan yal na yàlla boole ñu ko ak yéen ci barke yonent bi. waaye nag di nuyu waa biir réew, di nuyu waa bitim réew, di nuyu mboolem fu sang mën a nekk, di nuyu mboolem fu doomu aadama mën a nekk tey bàyyi xel télé bu mag bii macha allah. di leen wax ni nag ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. jóge nañu ci dëkk bu sell ba, jóge nañu ci dëkk bu yiw ba, jóge nañu ci dëkk bi nga xamante ni góor gu tedd ka tamay Cheikhul Khadim moo fa woote woon ni ñëw leen ànd leen sant le ma sama boroom. kon nag jóge nañu ci dëkk gi nga xamante ni fan nan leen santee borom ba, waaye nag fan nañ jëm, ñi ngi jëm ci dëkk bi nga xamante ni fa la ñu war a màggalee Seydina Muhammad, wala ci dëkk yi nga xam ni sax fa la ñu war a màggalee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi macha allah, bu ngeen gisee jamono nii mu mel, bu ngeen gisee leeraange gi am, bu ngeen gisee univers bi ni mu leeree, ñi xam ne dañoo nekk ci guddi yi sang yi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi ndokkeel waa adduna ci guddi yi tedd yi ñu nekk, ñi ngi ndokkeel waa adduna ci guddi yi yiw yi ñu nekk, waaye ñi ngi ndokkeel waa adduna ci guddi yi nga xamante ni ki ci gane si adduna moo tax yàlla bind adduna, moo tax yàlla bind alaxira te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan nag mbooleem lu ci aju ci teraanga, mbooleem lu ci aju ci yiw, mbooleem lu ci aju ci leer, yal na yàlla boole ñu ko ak yéen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag macha allah, muy guddi gi nga xamante ni guddi yiw la, muy guddi gi nga xamante ni lu nekk ci teraanga xaj na ci, waaye muy guddi gi nga xam ne lu nekk ci teraanga yàlla def la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah, loolu nag mooy sababu ñu def seen émission bii ngir ànd ak yéen ci lu aju ci wàllu gàmmu. lan mooy gàmmu, lan moo waral gàmmu ak lu tax ñuy gàmmu. tey loolu nañu ba ànd ak yéen faran fàcce ko ba mu leer, ba ñu xam lan mooy gàmmu. gàmmu mooy màggal si gane si àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax ñu koy def? sunu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a digle. yàlla moo wax ci alquran ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. borom bi subhanahu wa taala ak ay malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla bu fa yemoon rek mu neex, waaye yàlla moo ñu jox ordre pour ñu gàmm. lan mooy ordre bi war a tax ñu gàmm? yàlla moo ni yaa ayyuha allazina amanu yéen sallu alayhi wa sallimu taslima. yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm ni may seen borom te mu yell ngir war koo gëm, sallu alayhi, dee leen julli ci Seydina Muhammad. julli googu nag moo waral gàmm gi, moo waral ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko féeteel bis bi nga xam ni si la gane si àdduna. donte moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax defal na ko boppam, waaye nan la ko defalee boppam? mooy daf doon def chaque altine da doon woor. saxaaba yi laaj ko lu tax ngay woor, mu ne parce que bis bii si laa gane si àdduna. waaw bu fekkee moom mi nga xam ne mooy borom bis bi moom moo doon woor ngir màggal bisam boobu, kon yell na ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yell na ci ñun ñu màggaleel ko bisam bii. waaye nag yàlla def ci lu nekk ci ay yiw, yàlla def ci yu nekk ci ay teraanga, yàlla def ci leer goo xamante ni ba addunay tukki ñu ngi koy waxtaane. kon yàlla nañu màggal ko bisam bii.
waaye ci guddi gii mu gane si àdduna moom yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbir yu ci xew ba boroom xam-xam yëpp a ko nangu. mbir yooyu mooy lan mooy ku mel ne Abu Lahab mi tax yàlla wàcce tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa agna anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahabin wa mraatuhu xammalatu lxatab fi jiidiha hablun min masad. Abu Lahab moomu dafa amoon benn jaam bu jigéen moom Abu Lahab jaamam bu jigéen bi mu génnoon di doxantu mu romb kër yaay Amina mi nga xam ne mooy yaayu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu digg ay baatu ñi baal ma ci kàddu gi baatu liir bi mu déggee baatu xale soxna si daal di ni yaay Amina ndax dangaa am gan. Amina ni ko yàlla may na ma njaboot moom soxna soosu mu ñëw daal di dugg ci néeg bi Amina jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu téye ko jël weenu ndeyjooram jël weeru càmmoñam la njëkk a jël jox ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi bañ a nàmp mu jël weenu ndeyjoor bi jox ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi daal di nàmp ndax lu tax mu sañ ko jox mooy jamono jooju daa fekkoon moom dafa amoon doom moom soxna soosu doom ji mu amoon góor la moom lay tuddee masron yenente bi soxna si bi mu ko joxee weenu càmmoñ nàmpul bi mu ko joxee weenu ndeyjoor si la nàmp bi mu màggee nag moom yenente bi moo ko nettalil ci làmmañu boppam mu ni soxna soosu ñëwoon bi ma dee jox weenu càmmoñ bi lu tax nàmp ma ci mooy moom dafa amoon doom te doom ji weenu càmmoñ la tàmm li muy nàmpee moo tax may bañoon baadoo la di jël weenu càmmoñ di jël weenu ndeyjoor moo tax may yem ci bi nga xam ni doonu ci woon nàmp man nàmp ci rek moo tax xale boobu sax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu bokkoon da leen nàmp ñëpp ñoo ko gëm ba mu des xale boobu noonu loolu tamit signe la bu doon wan ni xale boobu noonu naruta am teraanga parce que ku fi yeneen bi wàcc sa wàll ni du ko laal kon am na lu mu gis ci yow soxna soosu nag bi mu ñibbee moo ñëw ni Abu Lahab ni ko Amina am na doom Abu Lahab ni ko am na doom mu ni ko waaw Abu Lahab ni ko xoolal rek sama rakk ji nga xam ne mooy Abdallah te mooy borom këru Amina Abu Lahab ni Abdallah fekkewul bi soxnaam di am doom waaye yow mii sama jaam ñëw indil ma nouvelle bu neex bi bis ni ki tey goreel naa la nekkatoo jaam nekkatoo esclave bis ni ki tey am nga sa liberté boobu mu may soxna soosu ba soxna si libre ngir li mu ñëw annoncé ni ko guddi gi yenente bi moo ci ganee si àdduna mu may ko liberté boobu moom Abu Lahab bi mu génnee àdduna yenente bi nee na sam papa Abu Lahab mi ngi safara mais bis bi mu juddoo ba mu kontaan ci ba libéré jàmm boobu noonu ñaan naa yàlla mu fay ko bor boobu ba chaque altine dinañ ko génnee safara indi ko aljanna waa Abu Lahab lu tax mu am loolu mooy daa kontaan ci bis bi yenente bi ganee si àdduna rek moo tax mu am loolu waaw bu fekkee nit kontaan na ci bis bi yeneen bi gane si àdduna te mooy papam lenkam ndax Abu Lahab moom ak Abdallah mi jur Seydina Muhammad ñoo bokk benn baay mais bokkuñu yaay Abu Lahab bu kontaanee ci yeneen bi ci bis bi mu gane si àdduna kontaan si ba tax yàlla yóbbu ko safara mais chaque altine ñi jëlee ko safara indi ko aljanna ndax da cee kontaan doon waaye yow miy jug di màggal gane si àdduna Seydina Muhammad nag kon fu nu mën a teg ni la li ngay def dafa xaram amul xanaa ci lenn mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu bi muy woote gàmmu mam alaaji Malick dani ala azimu layla alwiladati xizbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulun mam Seydi Hadji Malick dani ala yëg leen ni azimu màggal leen laylatal wiladi bis bi yenente bi gane si àdduna mais xizbatan de bu ngeen koy def leen ko ci defin bu yiw nekk leen ay kuréer dajaloo dee leen jàng alquran bu leen faat waxtu bu leen duggalu seen yoon nekkul dee leen jaamu yàlla bu leen benn waxtu raw nii ngeen di waajalee guddi gi mais nag isa lam yakun naxwal xaraami adulun isa lam yakun bu nekkul adulun seen ñëw gi ngeen am beneen option mooy lan naxwal xaraami ñëw nag di fi kale ay rendez-vous wala ñëw fi pour bëgg a jël alal jàmbur wala jógee sa kër ñëw ma daan da ngay gàmm si di nekk ci deru nit ñi bu boobaa nag boo gàmm jee yow gàmm googu nga def xaraam na parce que lu tax parce que da nga ni da ngay màggal si guddi si gi yonent bi gane si adduna da nga ni da nga ñëw ngir màggal si Seydina Muhammad nga ñëw nekk ci deru nit ñi kooku boo gàmm jee amoo gàmm nga ñëw di faat ay waxtu kooku
boo gàmm jee amoo gàmm nga ñëw li nit ñi amas ku néew teg ko nga di ko jël boo gàmm jee amoo gàmm donte defoo ko tax am nga intention bi sax boo gàmm jee amoo gàmm kon nag isa lam yakun naxwal xaraami udulun bu fekkee li ngay def dafa jublu ci aram rek li ngay def bon na ndax innamal a'malu bi niyati yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jaamu yàlla yi li ñuy defal yàlla lépp yàlla mi ngi koy nangoo ci cause sa yéene ban yéene nga am ba tax ngay def lii moo tax balaa ngay atte nit ci lii ngay def araam na wala dagan na da ngay xam seulement wu kii ban intention la am ba pare ndax ñaar dafa am intention am l'action kon nag bu nu jaawale ni intention n'est pas l'action des fois nga gis action bu am te amuñu intention defeewu noonu mooy ñuy jug rek di dal ci tarixa yi gis dara rek te li nga gis lu tuuti la ci mbir mi nga jël ko publier ko et pourtant kooku amul woon intention boobu action bi da ko cay fekk si mais amul woon intention boobu kon yow mi bëgg a xam nag lan mooy burdu bi ñuy def maa ngi lay ñaan nga kal ko ci sa télé bu mag bii macha allah yow mi bëgg a xam burdu fan la jógee kan moo bind burdu ak lu tax ñuy burdu kal ko ci sa télé bu mag bii incha allah bul tuxu incha allah émission yaa ngi ñëw nga xam lan mooy burdu xam ko tax ñu bind burdu xam burdu la lay firi ànd koog ñun ak télé bu mag bii macha allah ñi wax la lan mooy gàmmu ak lan mooy burdu. سلام يا رسول الله سلام يا حبيب الله سلام يا نبي